bi loolu amee Yeesu dugg ci gaal jàll dex ka dellu dëkkam. foofa ñu indil ko ku tëdd ci basaŋ fekk yaramam wépp làggi. bi Yeesu gisee seen ngëm mu ne ku làggi ka, na sa xel dal sama waay, baal nañu la say bàkkaar. bi mu waxee loolu ay xutbakat daldi ne ci seen biir, nit ki mi ngi sosal yàlla. waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen, lu tax ngeen am xalaat yu bon ci seen xol? ma wax ni baal nañu la say bàkkaar walla ma ne jógal te dox, lan moo ci gën a yomb? waaye xam leen ni doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu bale bàkkaar yi. ci kaw loolu Yeesu ne ku làggi ka, jógal jël sa basaŋ te nga ñibbi. noonu làggi ba daldi jóg ñibbi. ba mbooloo mi gisee loolu ñu daldi ragal te màggal yàlla mi dénk sañ-sañ bu toll noonu doom aadama yi. bi Yeesu jógee foofa mu gis nit ku tudd Màcc toog ca juuti ba. Yeesu ne ko, kaay topp ma. noonu Màcc jóg daldi ko topp. ginnaaw ga Yeesu doon lekk ca kër ga, te ay juutikat ak i boroom bàkkaar yu bari dikk bokk lekk ak Yeesu ak taalibeem ya. bi ko farisiyen ya gisee nag ñu ne taalibe ya, lu tax seen kilifa di lekkandoo ak ay juutikat ak ay boroom bàkkaar? waaye bi ko Yeesu déggee mu ne, ñi wër soxlawuñu fajkat, ñi wëradi ñoo ko soxla. mbind mi nee na, yërmande laa bëgg waaye du rendi saraxi mala. dem leen nag te seet lu wax joojuy tekki, ndaxte ñëwuma ngir woo ñu jub waaye bàkkaarkat yi laay woo. ginnaaw loolu taalibe Yaxya yi ñëw ci Yeesu ne ko, lu tax nuy woor nun ak farisiyen yi te say taalibe duñu woor? Yeesu tontu leen, ndax gan yi ñëw ci céet dinañu naqarlu dara li fekk boroom céet gaa ngi ànd ak ñoom? waaye bés yaa ngi ñëw yu ñu jële boroom céet gi ci seen biir, booba nag dinañu woor. xam ngeen ni kenn du daax mbubb mu màggat ak sekkit wu bees, ndaxte sekkit wi day ñodd mbubb mi te xotteeku bi gën a yaatu. te it duñu def biiñ bu bees ci mbuusi der yu màggat, lu ko moy mbuus yi dañuy toj, biiñ bi tuuru te mbuus yi yàqu. waaye biiñ bu bees des na ko def ci mbuus yu bees, noonu ñoom ñaar duñu yàqu. bi leen Yeesu di wax loolu, benn njiitu jàngu daldi ñëw sukk ci kanamam ne ko, sama doom ji jigéen dafa faatu léegi, waaye ñëwal teg ko say loxo te dina dundaat. noonu Yeesu jóg topp ko, moom ak ay taalibeem. bi ñuy dem nag amoon na ca mbooloo ma jigéen juy xëpp deret diiru 12 at ak ñaar. mu defe ne su laalee mbubbam rekk dina wér. mu jigéen ci Yeesu nag doxe ko ginnaaw laal catu mbubbam. bi mu ko defee Yeesu waññiku ne ko, na sa xel dal soxna si, sa ngëm faj na la. noonu jigéen ja daldi wér ca saasa. bi Yeesu àggee kër njiit la, mu gis ñiy liit ak toxoro ak mbooloo muy def coow lu bari. mu ni leen, génn leen, janq bi deewul, day nelaw rekk. bi ko mbooloo ma déggee ñu daldi ko ñaawal. waaye ñu génne leen. Yeesu dugg jàpp loxoob janq ba, mu daldi jóg. noonu xabaaru li mu def daldi siiw ci réew ma. bi Yeesu jógee foofa, ñaari gumba topp ko di wax ca kaw naan, yërëm nu yow sëtu Daawuda bi. noonu Yeesu dugg ca kër ga, gumba ya topp si ko. Yeesu ne leen, ndax gëm ngeen ne mën naa def li ngeen ma laaj? ñu tontu ko, waaw sang bi. kon Yeesu daldi laal seeni bët ne leen, naam ni ngeen ko gëme. ca saasa seeni bët daldi ubbiku. Yeesu dénk leen bu wér ne leen, moytu leen kenn xam ko. waaye ñu génn rekk siiwal turam fu nekk. bi ñu fa jógee nag amoon na ñeneen ñu ñëw fi moom indil ko ku rab jàpp mu luu.
Yeesu dàq rab ba luuba daldi wax. bi ñu ko gisee mbooloo ma waaru ñu ne, lu mel nii musuñu koo gis ci Israyel. waaye farisiyen ne, ci kàttanu buuru rab yi lay dàqe rab yi. noonu Yeesu wër dëkk yu mag ya yépp ak yu ndaw ya, di leen jàngal ci seeni jàngu te yégle xabaar bu baax bi jëm ci nguuru yàlla, di faj jàngoro yépp ak wéradi yépp. bi Yeesu gisee mbooloo ma mu yërëm leen, ndaxte dañoo sonn ba ne yogg mel ni xar yu amul sàmm. noonu mu ne taalibeem ya, ngóob mi yaatu na waaye liggéeykat yi bariwuñu. ñaan leen nag boroom ngóob mi mu yebal ay liggéeykat ñu góob toolam.